Assalamualaikum sama gaay histoire biñ indi nak tay mo ngi dal su ben mbokk jigen mom nak actuellement amna ay 45 ans yek kaw waye ba legi amagul jëkër ba legi amagul borom kër ndax lan ndax mom neena dafa sour goor femme bi dafa bañ goor bañ go xamne mëna comprendre femme bi amna xaliss yor na presque entreprise bu ndaw waye entreprise bi yépp ay jigen ñofa nek femme bi du wax ak goor du jox loxo ak goor dafa bañ goor ba mëna comprendre dafa allergique goor mom nak liko goor def nak lolu nak moy ñaaw ñaaw go xamne lolu motax fum gis goor rek day fum gis goor rek yaramam day daw légui nak lan la femme bi am problème ak goor lan moy jarjaram lan la ko goor def ba femme bi actuellement ni mo ngi jëm mak te mom neena waxi goor waxu ci dara lan motax bu fekkante ne bëgg ngeen xam histoire am bi na ngeen suivre vidéo bi jusqu'à la fin ndax amna ay leçon yu am jom yu am moral yu ciy def te nag jigéen am na fay toll boo nekk sa digg ndaw li la war mooy ngay def attention bu baax a baax nañ commencé. femme bi nee na bi muy am ay 25 ans yooyu noonu nga xam ne moo ngi nekk ci digg ndawam. nekkon nak jigen bu rafet jigen bu tey jigen bu bëgg liggéey ndax mom yaayam ak papam mom la jël def ko ci digg bakkanam bi ni femme bi nak nekkon femme bu rafet ndax koñ bam nekkon goor ñu bari bëggon nañ ko waye képp ku ko doxal rek femme bi day bañ ndax femme bi amon nak kum doon bëggantel ñukoy wax cheikh xale bu goor bi ñuy wax cheikh mom ak femme bi ñoo doon genn ndax depuis bi nekké xalé ba légui ñom ñaar ñoy genn bañ naka sax wa koñ bi ñepp xam nañ ne ka trop ou tard cheikh mi moy tak xalé bu jigen légui nak xalé bu jigen bi dañ ko jox tour pour mu gëna gaaw dañ ko tuddé Aïda mom ak cheikh comme ñu la ko waxé seen relation dafa yag lool dañoo bëggante won machallah ben jour nak dafa amone ben ciet bu amon ci ben dëkk waaw dafa amon ben ciet bu amon ci ben dëkk légui nak borom ciet ba mom mo invité yaayu Aïda la borom ciet bi invité ci nonu yaayam wax Aïda ne ko man dé dañ ma invité ciet waye bëggon na sumay dem ñu and ndax dañ fa yag 5 jours lañ fay def Aïda ni wa d'accord yaay léegi xaaral moo ko Cheikh comme ça bëgguma mu fi ñëw duma fi fekk Aïda ci la dem wax ko Cheikh tamit d'accord léegi nag Aïda moomu newoon naa leen dafa nekk xale bu jigéen bu rafet xale bu jigéen bu am forme ndeysaan góor bu ko gisoon danga ko naan bëgg ndax lépp yor na ko macha allah léegi moom ak yaayam ñuy préparé pour dem dëkk ba maanaam fi nga xam ne fa la ceet ba am waye Aïda bam eggé ca dëkk bi nga xamné fa la ciet ba am parce que fofu nonu amon na ay xalé goor yu fa nekkon waaw kër gogu am ciet amon na ay xalé goor yu fa nekkon te xalé goor yoy nonu ak ay Aïda ay mbokk lañ ndax cietu mbokk la mais yaayam mo dem yobale Aïda aussi bimu démé mu nekk ben xalé bu jigen bu rafet goor ña fa nekk ñepp nak daari jommi ndax ñom mësa ñoo gis jigen bu rafété ni ñu melni dal seen biir day daw kenn amatul jàmm ñuy xol Aïda gauche di ko xol droite waye Aïda dafa amone fulla ndax xamna ni ka ñoñu xalé goor yoy nek ci kër ga ay mbokam lañ te bu leen mayé bañ 2 ou 3 jours dañu ñëw ci pa bi manam ci bayu Aïda pour lan pour ñanti soxna lolu motax Aïda fas kanam gi mayul mbokam yi bañ légui nak bi ciet bi di xew Aïda nek di solu di sañté di makiyew comme jinné rafet machallah xalé goor yi nek ci kër ga ñepp nak bëgg nek xarit ak mom ñu bëgg waxtaan ak mom bëgg ko dugg dal waye ba légui Aïda mo ngi tejj kanamam ci légui nak ci xalé goor yoy no nek ci kër ga amon na ko xamne vraiment ku bonon la te koku dafa amone xam-xam
ndax en général xale góor yi nekk ci village yi ñi ci bëri dañuy am xam-xam. léegi nag benn jour ba ceet bi passé ay boru taksaan yooyu noonu xale jigéen yi dañoo nekkoon ci buntu kër gi di waxtaan. Aïda ak yaayam ak yeneen xale jigéen. léegi nag ñu toog ba ci kanam mu am nag benn njaru soow bu jógee ca kër ga ñëw nag ci mbedd ma. njaru soow boo xam ne benn xale moo ko andi te njaru soow bi dafa defoon juróomi kaas la defoon, waaye benn kaas bi dañ koo séparé. c'est comme si kaas boobu noonu dafa am ko moom. xale bi mu ñëw di joxe soow bi kaat yi ñoom la jox ñeneen ñi yaayu Aïda ak ñeneen ñi, waaye benn kaas bi nga xam ne dañ koo séparé woon xale bi moom la jox Aïda bi mu jëlee kaas bi mu sedd lool glace gi di féey ndax vraiment heure boobu dafa tàngoon. Aïda ci la daal di naan ndax ñëpp a ngi naan, waaye Aïda ba mu naanee soow ba boobu la àddunaam changé complètement. lan moo xew buñ waxtaanee ba pare ba gaay dugg ci biir kër ga Aïda nag ci la taxoon ndox di sangu. bi mu demee ca teen ba ndax teen ba ci kër ga la nekk du duy ndox. xale bu góor bi nga xam ne moom moo defaroon njaru soow bi daal di ñëw fekk Aïda ca teen ba mu ne ko hey. Aïda ne ko naam. mu ne ko gis nga néeg bi nga gis ne te mu am rideau bu xonq bi. Aïda ne ko ah. mu ne ko sama néeg la dama bëgg guddi 0h na nga ñëw te booy ñëw na nga def taatu neen bul dese dara. maa ngi jégal nag ci wax ji mais dama bëgg rek mu leer. Aïda ne ko waaw. ci noonu nag guddi googu noonu bi 0h jotee ndax Aïda ak yaayam ñooy bokk néeg ba ñu tëdd. yaayam moom nelaw na yëgu ci dara. Aïda daal ba 0h jotee c'est comme si rab moo ko yee daa jug par la force. bi mu jugee daal di sumi yéreem yëpp desewul dara lépp lu mu soloon rek sumi na ko muuru beeg lépp sumi na ko daal di dox ci digg ëtt bi booba kenn nekk fa ñëpp tëdd nañ. daal di dox dugg nag nekk xale bu góor bi. bi mu duggee nekk xale bu góor bi taxaw xale bu góor bi daal di taal lamp yi daal di bunt bi tëddee Aïda tëddee ko ba xolam sedd mu libéré ko mu dem. biñ xëyee suba teel dara xewul yaayu Aïda yëgu ci dara. léegi nag deuxième jour bi xale bu góor bi fekkaat Aïda ci teen bi mu ne ko tey na nga ñëw te booy ñëw na nga summeeku bul dese dara. à chaque fois loolu la koy wax. waaye 0h ba Aïda aussi fait la même chose summeeku ba set ne dung dox jëmale ne xale bu góor bi. bi mu eggee xale bu góor daal di koy tëddee ba xolam sedd daal di koy libéré mu dem. loolu nag duré pendant presque 3 jours ou 4 jours xale bu góor bi moo ngi tëddee Aïda gauche du ko tëddee droite. léeg-léeg sax ci wanag ba la koy fekk. léeg-léeg Aïda day sangu xale bu góor bi yoot nànk dugg ci wanag bi te lu mu ko wax da koy def tëddee ko ba xolam sedd ci wanag bi sangu génn dem yoonam. léegi nag yaayam bi mu fa toogee pendant 10 jours ndax 5 jours la waxoon mais dafa burle xam nga rek sénégalais moom. bi mu fa toogee pendant 10 jours léegi nag moo waxoon Aïda ne ko ci guddi gi mu wax Aïda ne ko suba de dama bëgg bu ñu xëyee suba teel ñu dem donc préparer say bagages ndax yàgg naa fi lool. Aïda ne ko waaw amul problème yaay yow daal ñu xëy suba teel yaayu Aïda génne bagages yëpp teg ci digg ëtt bi ba pare nag mooy tàggatoo mbokk yeeg yooyu noonu waaye kenn xamul Aïda fa la dugg. yaayam de wër Aïda ba sonn wër ko ba sonn kenn xamul Aïda fa la dugg. yaayam ne kon Aïda fa la nekk ndax moom waxoon naa ko ne que tey dañuy ñibbi moom la moo tax fa la dugg. léegi nag ñu ne nañ ko xaar peut-être dafa génn loo jéeg yooyu noonu. yaayam toog xaar ko ba ay 20h ci guddi la Aïda ñibbi si. yaayam ne ko Aïda foo demoon yow kan nga fi xam kañ nga fi ñëw bay doxi heure bii nii yaa gënoon xam ne que tey la ñuy dem foo nekkoon. Aïda ne ko damaa génnoon yaay. yaayam ne ko waa léegi kon suba boo xëyee suba teel lañ dem defaraat sa bagage. Aïda ne ko waaw yow daal ñu xëyaat suba teel même heure Aïda na mes. yaayam nag commencé jaxle
yaayam nag commencé jaaxle naan Aïda fan lay dugg nengante woo xale bu góor bi moo wax Aïda ne ko na nga fexe ba bul dëkk bi bul ko génn na nga fexe ba bul ñibbi xaw ma nag loo mën def waaye bul ñibbi soo mënee del laqatu nengante Aïda à chaque fois bu waree ñibbi rek day dem laqatu ci dëkk bi bañ yaayam yóbbu ko te à chaque fois 0 heure dina dugg ne xale bu góor bi pour xale bu góor bi tëddee ko ba xolam sedd yaayam nag commencé jaaxle waa kër ga sax nee nañ ko est-ce que Aïda bëgg naa ñibbi yaayam ne kii mënu ma ko fee bàyyi ndax su ma ko fi bàyyee bu ma eggee baayam dina ma rey il faut ma yóbbu ko waaye yaayam à chaque fois bu programme ñibbi rek bu xëyee suba teel Aïda danaan mes kenn du xam fu mu dugg temps yooyu nag Aïda commencé changé commencé jeex ndax pression bi tëddee bi waaj lay tëddee gauche tëddee droite te waaj du arrêté ndax moom villageois la xamul affaire yooyu noonu xamul ne loolu dañ koy modéré da ngay def tey toog 3 jours sax ñàkk koo def waaye moom da tey xale bi tëddee guddi tëddee moom daal chaque guddi moom daal semaine bi ba semaine bi jeex du noppalu chaque jour Aïda ñëw loolu moo tax nag Aïda commencé affaiblir te xale la woon yaayam nag moo ngi koy commencé seetlu naan ko Aïda xanaa nga feebar lan la yow de ni nga meloon ak léegi bokkul Aïda naan ko dara yaay dara xam naa changement climat bi la ak ndox mi may naan fii kotu la waaye dafa am lu ci gën a pire benn jour xale bu góor bi joxaat rendez-vous Aïda ci néegam mais nag mu tomb woon nag su guddi googu noonu amoon na benn femme boo xam ne dafa jugoon pour sawi ndox femme bi dafa génn di sawi di tuuri ndox dajak Aïda moo ngi def taatu neen di waaxu c'est comme si Aïda gisul femme bi ndax Aïda lu mu nekkee tayu ko Aïda daal ni mu defee taatu neen wagar yi dugg ne xale bu góor bi alors que femme bi doon tuuri ndox moo ngi taxaw juste ci côté am femme bi daal di jaxle mu ne waaw man li muy dem génte wala mais kii Aïda la te li muy def ci nekk xale bu góor bi heure bi guddi gii nii waaye xale bu jigéen bi ne pat bi mu xëyee suba teel Aïda la njëkk a xool dem ci yaayam ne ana Aïda mu ne ko Aïda ni di nelaw yaayam moom fu mu nekk nii fa mun a dem yi tukkee mi ñibbi bi da koo fomm ndax à chaque fois bu ko waxee ne dañu ñibbi tey rek Aïda day disparaître Aïda day laqat loolu la comprendre nag loolu tax léegi muy toog di naxante ak moom léegi nag femme boobu noonu gisoon ay guddi gi moom ma woo yaayam mu ne ko démb de su ma juumul dafa mel ni Aïda mii gis naa ko mu dugg néeg diw yaayam ne ko lan mu ne ko waaw xaw ma nag moom la xaw ma samay bëtam neexul ndax nag ci ay nelaw la ma fekkoon dama doon tuuri ndox waaye li ma lay wax mooy sama jigéen sa doom ji dee ko bàyyi xel dee ko seetlu waaye heure boobu noonu gis naa ko mu jógee ci néeg bi dugg ci néeg diw yaayam ne ko déedéet loolu nekk sama doom xamat loolu dangaa juum ko kay keneen la mais du Aïda léegi nag xale bu jigéen bi ne ko sama jigéen sa doom dee ko seetlu yaayam nag xale bi commencé ñaaw ndax Aïda temps yi dafa changé benn lan moo tax nanguwul ñibbi ñaar lan moo tax Aïda temps yi mi ngi commencé jeex tàkk nag yaayam ne waa baax na lii naa ci bàyyi xel waaye comme que Aïda moom sa guddi mu dem te buy dem du ànd ak sa gom loolu jafewul pour yaayam xam ko yaayam nag keroog guddi googu noonu dafa fas yéene toog nag bañ a nelaw day tëdd nii waaye nelawul ay kaf la doon naan ak ay ataaya ngir bu mu gémmantu léegi Aïda 20h gi day ñëw tëdd ba mu baax yaayam ñëw tëdd ci côté mais yaayam nelawul moo koy bàyyi xel yaayam di xoole waaye ba téléphone ba sonné ay parti 0 heure ndax da koy def alarme rek Aïda ci la jug summeeku ba set rek génn néeg bi yaayam tamit ba rek jug topp Aïda yoot nank ci ginnaawam Aïda dox dugg ne xale bu góor bi yaayam ne allah ilaha illallah muhammad rasulullah kii Aïda la yaayam ci la yoot nank ñëw ba ci buntu néeg bi muy déglu waaye moo ngi dégg Aïda moo ngi wonk ci biir néeg bi waa ji moo ngi koy noq ci biir di ko pes yaa ma gën a xam di ko def ci fi bon yaa jékki-jékki rek daal di yuuxu wuy tëddee na sama doom wuy violé na sama doom dimbal leen ma waa dëkk bi ñëpp yeewu waa kër gi ñëpp yeewu lan moo xew wuy yaa ji nekk fa di yuuxu naan wuy Aïda tëddee nañ ko waay lef leen sama doom gars yi daal di dajji néeg bi biñ ko dajjee daal di génne Aïda génne xale bu góor bi
léegi nag waa dëkk ba dañoo xawoon tey nag léegi ñu ne Aïda lan lay def ci néeg xale bu góor bi waaw ñu ne Aïda lan lay def ci néeg xale bu góor bi ndax bu fekkonte woon ne viol la xale bu góor bi moo war a fekk Aïda néegam buñ bettee xale bu góor bi nekk Aïda laa mën nañ wax ne viol la waaye Aïda moom mooy ñëw ci nekk xale bu góor bi donc lii nekkul viol ci noonu Aïda daal di commencé wax yaay dimbali ma lan moo xew lan moo tax dama tëddal ci digg dëkk bii nii man kii laa bëgg kii moo nekk sama xol man maa waaxu ñëw ba ci néegam ne ko dama tëddee ndax dama koo bëgg sama xol bi moom moo ci nekk yaay xam nga la laa la yëgal booy ñibbi yow nga ñibbi man ñibbiwuma fi laay toog yow solo nga ma waay yow xam waay yow yaay bu lakkale nga mosoo maa bëgg bi ma nekkee xale ba léegi bëggoo ma yaay bu bon nga yaayam nag daal di jeexle mu ne kii nekkul Aïda buy dañ ko violé kii nekkul Aïda waa dëkk bi ne lii nekkul viol soxna si lii moom nekkul viol ndax sa doom li mu wax leer na nañ nee na moom kii la bëgg te moom moo ko fekk ci biir néegam léegi nag xale bu góor bi ñu ko laajee mu ne moom deful dara nee na moom daa toog jàpp ñàmbaram Aïda moo ñëw fëgg ko mu ubbi buntu bi Aïda mu ne ko man yow laa bëgguma ñibbi damaa bëgg nga tëddee ma sinon sama yaay dina ma may benn xale bu góor boo xam ne bëgguma ko xam naa Cheikh lay wax loolu la Aïda wax xale bu jigéen bi selon maanaam xale bu góor bi moo raconté loolu neen loolu la ko Aïda wax te loolu ay fen la yéen comprendre ngeen mais waa dëkk ba kenn comprendre ñu ne kon lii nii dafa neex Aïda ndax Aïda moo jógee néegam ñëw ne xale bu góor bi kon lii nekkul viol ci noonu nag yaayu Aïda nekk fa di jooy ba bëgg a dee ndeysaan waaye nag xale bu jigéen bi nga xam ne moom moo daje woon ak Aïda ci guddi gi te mu doon tuuri ndox xale bu jigéen boobu moo woo yaayu Aïda mu ne ko sama jigéen mu ne ko naam mu ne ko keroog Aïda bi ma gis mu summeeku dugg ne xale bu góor bii Aïda moom li mu nekk tayu ko yaay ji ne bu la tayu ko ay waay tayu ko ay waay sama doom ji ñàkk naa ko waay mu ne ko déedéet ñàkkoo ko de mu ne ko nag lii nii ay jooy faju ko ak ay yuux kaa ñi dem mu yóbbal ci maaman ji ñu xool lan moo dal sa doom ji yaayam nag waaju ko lépp lu mu amoon ci xaalis dajale na ko ànd ak xale bu jigéen bi dem ci benn maaman biñ eggee sëriñ bi daal di jël information Aïda turam santam ak turu waajuram ak yooyu noonu bi ko yaayam joxe lépp sëriñ bi daal di koy seet bi mu ko seetee rek daal di tiit te xulli bët yi yaayu Aïda ak xale bu jigéen bi aussi daal di tiit ne ko waa sëriñ lan nga gis sëriñ lan moo xew lan la léegi nag sëriñ bi mu ne ko ci yow de sa doom ji de dañ ko jàpp nañ ko nag jàpp bu dëgër yaayam xulli bët yi nag daal di tiit sëriñ bi mu ne ko li ma la njëkk a conseillé mooy sa doom ji bul ko essayer séparer ak xale bu góor bii yaay bi ne ko looy wax ni sëñ bi mu ne ko waaw ndax xale bu góor bii boo ko séparer ak moom attan naa xaru wala mu jël paaka jam la ko yow mi yaayam ne ay waa sëriñ lan ngay wax nii sama doom man bi may ñëw maa ànd ak moom lan moo tax nga ne mën na maa jam paaka sëriñ bi ne ko sa doom dañ ko xattal te lii benn rab lañ ko booleel rab bi da koy xattal li ma lay conseillé mooy bul ko jéem a séparé ak xale bu góor bi ndax jour boo ko jéemee séparé ak xale bu góor bi dina rey pom wala yow mi yaayam dina la jam paaka da ngay jéem a nag ndaxante ak moom pendant ce temps ñu wut solution pour kiyam bi pour galaajam bi waaye lii dañ ko xattal yaayam ne waa xattal bi ci naka man daal man comprendre ma ay sëriñ dimbali ma expliquer ma leer léegi nag sëriñ bi ne ko lii nii benn galaaj la boo xam ne da koo lekk wala da koo naan te xam naa ne lii daal dafa nekk ci lu weex yaayam daal di toog ne ko ci lu weex sëriñ bi nga wax lu weex mu ne ko waaw bu nekkul njarum meew nekkul njarum soow wala bu nekk laax waaye lii di da koo lekk te mu ngi ci biir bi yaayam daal di xalaat dernier moment bi Aïda mujjee wax waxi nit mooy jour bi ñuy toog ci mbedd ma di naan ay soow jour boobu noonu la Aïda gëj wax waxi nit yaayam ne d'accord xam naa sooba la léegi nag Famba nekk ci côté ba ne wax nga dëgg sooba la ñu ne sooba la léegi nag sëriñ bi mu ne ko loolu la
kon nag soow bala ndax liggéey bi dañ ko def ci lu weex jox ko mu naan ko mu ne ko nag man mënuma koo dindi ndax bu fekkonte woon ne liggéey bi da koo dëgg wala soit ñu sànni ko wala soit ñu su ko loolu dinaa ko ma dindi ndax liggéey yooyu noonu neex naa dindi waaye liggéey boo xam ne borom da ko lekk da ko dugal ci biiram bii loolu neexul dindi tey neexul dindi suba te loolu dindi bi du yomb. muy combiner histoire 1 bi ak histoire finale bi Aïda nag gis nga li ko daal métti na lool léegi nag sëriñ bi mu ne ko moom sëriñ mu ne ko bul jéem a séparer Aïda ak xale bu góor bi ndax tey boo jéemee séparer Aïda ak xale bu góor bi Aïda mën na mer jam la paaka wala mu xaru wala mu def nekk su dul noonu donc na nga naxtaan ak moom en attendant ñuy trouver solution pour génne liggéey bi ci biir bi ndax Aïda waaw liggéey bi da ko lekk donc yéen xale jigéen ñi bu ngeen nekkee ci ndaw rafet macha allah bu ngeen demee xew di leen moytu genre lekk yoo xam ne xamoo fan la jógee lekk yoo xam ne genre ay boissons yu ñu def ci kaas wala ay soow da leen ko moytu boo bëggee boisson dama nga jënd boo xam ne dañ ko dajji bees ngay gis gaz bi di génn laa di nga xam ne kenn dajjiwu ko ndax Aïda soow boobu mu naan moo yàq àddunaam te lu ci gën pire mooy liggéey boo xam ne ci soow lañ ko def en plus da nga ko lekk loolu nekkul day neex a dindi loolu neexul dindi loolu moo tax nag sëriñ bi mu ne ko dinaa la booleeg ak benn sëriñ boo xam ne kooku moo ma jàngal xam-xam foofu laa lay yebal nga dem fa mais nag nekkoon na dëkk bu sori ci noonu nag yaayu Aïda bi mu ñibbisee ci kër ga daal di jeexle ndax moo ngi gis doomam moo ngi jeex moo ngi sonn waaye Aïda dafa mel ni daal mënul am jàmm foo ko fekk moo ngi okkatu foo ko fekk moo ngi am envie dem nekk xale bu góor bi ndax lim nekkee vraiment tayu ko loolu la ñuy wax xattal dinaa si def beneen histoire séparée ci affaire de xattal ndax am na ay xale góor yu bëri nekk ci kër yi wala ay xale jigéen ñoo leen xattal waaw rab moo leen di xattal léegi nag bu ko defee waa kër ga buñ comprendre dañ naan kii dafa réew dafa ñàkk kersa réewaat na moo ko jàpp alors que y a un problème mais Sénégal nag xale nit da ngay am problème au lieu jéem a comprendre lan moo tax nga mel nii mais dañ lay juger est-ce que comprendre ngeen li ma leen wax maanaam Sénégal boo amee benn comportement boo xam ne normalul au lieu biñ jéem a comprendre lan moo tax kii mel nii mais dañ naan kii dafa réew dañ koo alak patati patata alors que buñ demoon xam li nekk ci biir peut-être mën nañ ko sauver waaye loolu naa ci def histoire séparément léegi nag yaay Aïda mu daal di woo papaam maanaam bàyyi Aïda la woo bàyyi Aïda sax bëggoon naa ñëw moom ak Cheikh ci dëkk bi ndax Cheikh déggatul Aïda xamatul Aïda ci lu mu nekk bañ na ko sax Aïda da koo bloqué mais yaayam bëggul jëkkër ji ñëw ci dëkk bi ndax bu ñëwee rek histoire bi dina gën a jéggi dayo léegi nag yaay Aïda moom moo jël décision dem dëkk boobu nga xam ne foofu lañ ko yabal bi mu doxee nag pendant ay jours ndax dëkk bi sori woon na lool dugg oto wàcc oto ba yegg bi mu yeggee sëriñ ba daal di koy dalal toog waxtaan ak moom mu ne ko waaw liggéey bi mën naa koo dindi waaye liggéey bi dee dinaa dugg sama néeg bii ni tëju fa juróom-benni fan maanaam non pas juróom-benni fan sax mais c'était juróom-ñaari fan moom sëriñ bi moo ne dina tëju ci néeg juróom-ñaari fan pour mën a defar liggéey bii nii ndax liggéey bi dafa nekk ci biir te biir secret la boo xam ne yàlla moo ko defar tey biir dafa garaaw donc lépp la fay dugal da nga ko war a xam lépp la fay lekk da nga ko war a xam bàyyi leen brochette mbedd yi ak lekk mbedd yi dëkk bi léegi moom lépp pose leen ko lekk mbedd yi nii bàyyi leen ko ay yàpp yi nii ak ay ginaaru mbedd yi bàyyi leen ko ba ci kanam ndax fu mu nekk nii dañoo am ay envahissement de kii nii li ñu koy waxatee ay étranger mal honnête dañoo ñëw dëkk bi fii nii di jaay naka su dul noonu ay muus ak ay xaj ak ay mbaam parfois sax da ngay jënd yàpp waaye vraiment da ngay duute naan lii ndax yàpp xar la wala yàpp lu mu doon man dal na ma sincèrement parler donc pose leen ko ba ci kanam léegi nag sëriñ bi
wax yaayu Ayda ne ko lii de ba mu joxe téeméeri junni naa la ko dindil. waaye yaayu Ayda loolu jaral na ko lu nekk ndax moom bëgg lu dul ñibbi ànd ak doomam. ci noonu sëriñ bi daal di tëju ci néeg bi 7 jours sur 7 sëriñ bi tëju na ci néeg bi ngir defar rek liggéeyu Ayda bi. yaayu Ayda aussi 7 jours toog na ko ci dëkk boobu noonu. bi liggéey bi paree sëriñ bi daal di woo yaayu Ayda ne ko liggéey bi pare na waaye lii ndox kottu ma nekk ci biir ndax ñun lépp lu ñu def ci ay ñaan lañ koy def ak ci alxuraan. mu ne ko lii nii ndox bi na nga fexe ba sa doom naan ko même bu fekkente ne benn toq ndox la na ko dugal ci biiram bii incha allah yàlla dina ko raxas. léegi nag yaayam ne alhamdulillah jël butéel bi daal di ñibbisi. après nag 7 jours la defaat ci yoon bi avant muy agsi ci dëkk bi. bi mu agsee ba pare nag léegi mu wax waa kër ga que ne Ayda mii da ko bëgg a faj ndax lim nekk tay ko. ci noonu nag waa kër ga ñëpp aussi dem ba ci kanam ñu comprendre que ne xale bu jigéen bii nii vraiment lim nekkee tay ko. waa kër ga mujj gi dafuñu mujj nañ comprendre ne kii am na xale bu góor bi fu mu ko dugal. waaye le problème mooy kenn amul woon preuve ndax xale bu góor boo waxee mu ne Ayda moom la bëgg Ayda boo waxee mu ne man xale bu góor bi laa bëgg. léegi nag waaye mais yaayam ak waa kër ga xam nañ ne que lii normalu jigéen bëgg góor naan ko tëddee ma guddi tëddee ma bëccëg lii normalu waaye comme nga xale bu góor bi nee na képp ku ko waxaati naan ko dafa liggéey Ayda dina la porter plainte te si boobaa yaa am problème. ci boobaa policier mën nañ la laaj ne la yow da nga wax ne kii dafa liggéey xale bu jigéen bi nga ne waaw policier ne la andi preuve yow foo koy jëlee ci boobaa mën nga am tuuti problème. loolu moo tax waa kër ga xam li ñu xam ne pat mais nag jëloon nañ décision jàppale yaayu Ayda ci naka Ayda nag le problème mooy naka la ñuy def ba Ayda naan ndox bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi jox. loolu nag moo nekkoon ngandum problème yaayam nag la def ndaal yeeg teen beeg bidon yeeg lépp dafa dem sotti fa tuuti saafara mooy saafara bi ko sëriñ bi jox lépp sotti na ko fa ngir rek Ayda bu juumee naan quelque part rek dina naanaale li ko sëriñ bi jox. waaye daal Ayda rab bi ko dugg da koy wax ne ko fii doo fi naanee Ayda day préféré dem ci dëkkandoor yi dafa ñaan ndox. xam nga ne kon affaire bi garaaw na Ayda day préféré dem ci dëkkandoor yi di fa ñaan ndoxu sangu rek lay doy kër gi mais ndoxu naan ci dëkkandoor yi la koy ñaanee. yaayam bi mu réparé loolu yaayam bi mu xamee ne Ayda mii nekk du naane ci kër gi mais kër diw lay naanee yaayam dem kër diw ne leen sama doom fii lay naanee léegi nag bu ñëwatee di ñaan ndox dimbali ma rek jox leen ko butéel bii nii. yaayam jël butéel bi jox ko waa dëkkandoor yi aussi d'accord ci loolu. Ayda bi mu ñëwaatee bëgg a naan ñëw ci kër ga ne asalaamaaleykum ndox lay naan gars yi jox ko butéel bi nga xam ne moom la ko fa yaayam bàyyi loon Ayda mu ne maratut boobu la dëpp. léegi nag kër gi nga xam ne foofu la yaayam bàyyi butéel bi Ayda ñëwatut fa léegi nag tuxu na feneen lay dem. biñ toggee pendant 2 jours waa dëkkandoor yi ñëw delloo si butéel bi wax yaayu Ayda ne ko Ayda de keroog ba mu fi ñëwee woon ñaanti ndox ñu jox ko butéel bii keroog la fi gëj ba léegi tegaatu tànkam fii nii kër diw gële foofu lay naanee ndox. yaayam bi jaaxle ba jaaxle ci fu mu nekk nii nag mu daal di jël téléphone am bii nag woo sëriñ ba mu ne ko sama doom de ba ma ñëwee ba léegi mënul fexe ba naan bidon bi man de fu mu nekk nii sëriñ jaaxle naa mbaa liggéey bi du yàqu. sëriñ bi ne ko sa doom jooju noonu li ko dugg moo koy tegtal naan ko bul naanee fii bul naanee faa ndax day yëg ne liggéey bi moo ngi ci ndox mi. léegi nag lii foog nga forcer ko pour mu naan ko ndax fekk jëloo ci décision boobu noonu du tane. yaayam ne kon nag lii nag comme que neexal nañ ba neexal nag affaire yi jàlloon nag dañu essayé nag yeneen bi boo xale góor yi kër ga ndax kër ga amoon na ay xale góor ak dëkkandoor ya ne leen dafa bëgg guddi nañ ñëw jàppale ko mu xool Ayda butéel bii nii. gars yi ne waa d'accord amul problème guddi ga Ayda na mes ne menteng kenn xamul Ayda fu mu dugg
yaayam daal wër ko gauche wër na ko droite ci guddi gi waaye Aïda kenn xamul Aïda fa la jaar. léegi nag yaayam mu ne tey nag moom duma ko bàyyi jamais mu noppalu waa xale góor yi nañ ko jàppale mu wër Aïda ci dëkk bi. gars yi taal seen lamp yi seen xaj yi dugg ci dëkk bi di wër Aïda ci àll bi di ko wër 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 ba fekk Aïda ci benn guy. Aïda ñoo ngi ko fekk ci benn guy moo ngi toog xale góor yi jàpp ko daal di koy takk ba mu teeng yenn ko andi ko ci kër gi. waaw yaa di koy jàpp yenn ko andi ko ci kër gi takk ba mu teeng muy yokku nag dëgg ay saagay ndey bàyyi leen ma ku ma laal bàyyi leen ma bàyyi leen ko bàyyi leen ko nan bàyyi leen ko wuy bàyyi leen ko bàyyi leen ko. xale góor yi takk ba mu teeng téye ko yaayam daal di waaxu daw ci dugg ci biir néeg bi dem jëli saafara bi dem jëlee saafara bi rek Aïda commencé du ma ko naan bàyyi leen ma du ma ko naan bàyyi leen ko bu leen ko forcé bu leen ko forcé boobu rab bi moo ngi koy influencé pour muy wax. yaa mu ne téele ma tànk yi gars yi téye tànk yi léegi mu wax benn xale bu góor ne ko na fa tam boobu Aïda mu ngi ñëpp gibiñ gi Aïda moo ngi ñëpp gibiñ gi bëggul ndox jàll fa. léegi nag xale góor yi dañ ko yërëmoon nag ndax jigéen la woon aussi yaa mën leen kii ngir yàlla bu leen ma ko yërëmal fattale ma bakkan yi xale góor yi daal di fatt bakkan yi. biñ fattee bakkan yi Aïda nag forcément day ubbi gémmiñ gi bi mu ko ubbee yaayam jël bi rek daal di ko ci ñuux rek commencé bës di bës Aïda di wëccu muy bës mais ndox mi naan na ko am jeex mais Aïda dafa nekk pare di saaga yaayam ba pare changé nag bët yi xonk jur ñàkk tooy xep. léegi nag ay góor yi daal di protéger yaay Aïda nag protéger ko ndax yoroon na benn cour Aïda yoroon na benn cour boo xam ne nee na forcément dina ko dóor yaayam mais xale góor yi protéger yaay Aïda waaye dañoo toog fan na ay 30 minutes Aïda jékki-jékki mel ni biram bi day xar Aïda mel ni biram bi day xar mu commencé yóoxu ne wuy sama biir baa ngi metti xale góor daal di koy jàppale ci noom yi commencé wàccu muy wàcc yoo xam ne ay wàcc yoo xam wàccu ñuul kuk ndax moom bi muy naan ndox mu wàcc la naanoon mais bi muy wàccu ndox mu ñuul kuk la naanoon di wàcc foofu noonu di wàcc métti di yuuxu ne biram moo ngi xar yaayam aussi nag mënut supporter li Aïda di yuuxu moom tamit mu commencé jooy. yaayam sax foog na ne que liggéey bi dafa yàqu woon loolu moo tax mu def effet bii nii ndagante goo liggéey bi moo ngi raxas Aïda nekk ci kër ga di yuuxu di daw di vibrer di lox di wëccu di lox di yuuxu ndax nee na biram bi am na lu ci nekk am na lu ci yëngatu. waaye daal xale bu góor bi nga xam ne moom moo liggéeyoon Aïda kenn xamul fan la jaar boobu la jël ay bagages tam ne mes kenn xamul fan la jaar yàlla xam na loolu. Aïda nag bi fa yóoxee pendant 1 heure de temps di wàccu après nag ci la jaaree foofu daal di nelaw bi mu nelawee ne sax nag 2 jours Aïda moo ngi nelaw yaayam sax foog na ne Aïda dee na à chaque fois bu ñëwee da nga fekk mi ngi nelaw yaayam commencé di def sama doom ji est-ce que dina nekkaat nit mais keroog bi Aïda yeewoo daal di changé woo yaayam ñëw mu ne ko yaay da lañ def fii xanaa ñun ñibbi wooñu ana xew bi kañ la passé rek yaayam ne alhamdulilah sama doom tane na mu ne ko lan moo ma daloon ba naan dama tane Aïda c'est comme si moom moment boobu mu dund yëpp nekkul woon ak boppam et puis c'est vrai loolu wax kidnapping de l'âme loolu danañ ci def histoire mais loolu ñu wax kidnapping de l'âme maanaam rab loo duggee nii ba contrôleur sa ruux bi nga xam ne maanaam sa conscience lay jël moom lu ko neex rek la def loo parfois sax bu ko neexee na duggal ci teen da nga dugg ci teen force loolu mooy parfois na ngay gis ñu naan diw xaru naag dugg na ci teen ren na boppam ti ku daax loolu nit tey na ko def ko yéen tamit nag nit ko normal defal loolu nit du ko tay de c'est fait ne loolu rab mooy jël conscience am yëpp loolu la ñuy wax kidnapping de l'âme am na ay film sax mais Aïda daal bi mu tane dafa mel ni nekkul woon ak boppam yaayam daal di koy tegal li fi nekk yëpp ba mu dugg ci wanag bi nag mu xool ma xam ne moom am na lu mu ñàkk lu am important ci jigéen lu mu ñàkk ci noonu Aïda daal di mer di wër xale bu góor bi yore paaka di wër xale bu góor bi mais xale bu góor bi dana mes te ba léegi nii moom xamul xale bu góor bi fan la nekk yaayam boolewu ci wax même guddi googu noonu dañ takk seen bagage daal di ñibbisi bi ñibbisee Aïda dugg ndegam daal di tëju 5 jours Aïda moo ngi tëju ba mu wax ak kenn bëggul wax ak yaayam bëggul wax ak papaam lekk rek la ko yaayam di andil waaye lekk bi sax tuuti la ci ñam di jooy guddi di jooy bëccëg
Aïda nag jeex tak biñ toogee pendant 10 jours Cheikh nag à chaque fois dafay ñëw bëgg koo gis waaye yaayam saa yu ñëwee ne ko Aïda Cheikh de moo la bëgg gis danaan ko déedéet bu mu agsi léegi Aïda bëggatul gis Cheikh normalement bëggatu koo gis mais Cheikh amoon na patience amoon na xolu muñ imagine toi que weeru yàlla Aïda génnul seen kër néegam rek lay tëju benn jour nag Cheikh ba mu ñëwee forcé da day dugg yaayam na ko xaaral ma laaj ko léegi Aïda daal di jël décision waxtaan ak Cheikh bi Cheikh ñëwee toog ci lal bi Aïda aussi toog ci lal bi Cheikh commencé ko wax ne ko loolu amul benn problème moom bëgg bu mu ko bëggoon ba léegi moom ko bëgg que ce soit waa ji tëddee na ko ak naka na ko tëddee moom loolu lijjantiwul ko l'essentiel dafa bëgg seen relation continuer comme ni mu meloon ndax nee na li Aïda nekkee woon tey ko te nee na góor nag moo war a comprendre Cheikh dafa bëggoon Aïda te pare woon na pour takk ko pare woon na pour defaat lépp fàtte lépp mais à un moment donné Cheikh dafa jëloon loxo mi moom Cheikh dafa jëloon loxo mi téye loxo Aïda yi xam nga rek téye loxo Aïda yi di ko expliquer naan ko na nga muñ yooyu noonu mais Aïda boobu la commencé réagir yaram bi développé ay compétences yoo xam ne bëggatul yaramu góor teg ko loxo bu commencé yooxu ne ko bu ko Cheikh tegati loxo waaw bu ko Cheikh tegati loxo Cheikh na ko lan la pourquoi bëggoo ma laal la mu ne ko bu ma laal rek wax rek te bu ma laal Aïda ba léegi ni comprendre lan moo tax yaram bi mel nii ba fi muy wax ak yow nii moom bëgg na am relation ak góor normal comme ni ko jigéen di amee nii de mais yaramam bi moo développé loolu léegi bu ko góor tegee loxo c'est comme si daam lu koy màtt c'est comme si dafa am lu koy ñaas ndax nen lépp da koy fàttali affaire bu bon boobu mu vécu raison pour laquelle Aïda ba léegi waxut ak góor dara moom góor du ko jege góor du ko laal fi mu nekk nii nag tàmm na ko ndax ku toog presque 45 ans amoo jëkkër sa baay bu la su ko jur sax rarement ngay wax ak moom dama ne laa c'est sérieux waaye nag yéen lii lan moo ci solution est-ce que tu crois que bu jéem a am borom kër est-ce que tu crois que dina dindee ko léegi daal moom nee na lii nii mu ngi ci laaj solution ban solution ngeen yaakaar ne moom la Aïda war a mën a pratiquer ba mu nekk ci la mu nekkoon ndax vraiment li ko dal métti na. waaw bi sax dama ko wàññi mais gënoon naa gudd gënoon naa métti amoon na ay quelques détails yoo xam ne maa ko ci supprimer yu gën a pire li ko xale bu góor bi def te gën a pire li ko xale bu góor bi def sincèrement parler ndax xale bu góor bi jëloon na décision naan boobu bëgguma ci wax sax mais xale bu góor bi dafa waxoon ne dafay xarafal Aïda parce que non mënoo leen comprendre genre yi wax yooyu non mais heureusement mujj doon am mais ba léegi Aïda xamul xale bu góor fa la nekk ci àdduna xamu ko déggatul ko mais daal de toute façon ay mbokk lañ woon waaw donc yéen bu fekkente ne am ngeen solution pour Aïda mii ak yéen lan ngeen koy conseiller bàyyi leen ko ci commentaire wala ngeen woote comme d'habitude rek sama gars yi woote joxe seen contribution nag kontaan naa ci yéen de leen woote baax na daal ok merci beaucoup